Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abu Hurayra moo dégg yonent bi nettali lii pare daa bokk ci xew-xew yi amoon ci jamonoy banu Israil yonent bi ne ñett ñi nga xam ne kenn ki dafa siti woon kenn ki xàngoon kenn ki gumba woon yàlla seen borom da leen a bëggoon a nattu ki nga xam ne moo siti malaaka daa ñëw ne ko waaw fi ñu toll nii loo gën a bëgg mu ne ko xanaa yàlla dindi sama siti sii defal ma der bu rafet ba nga xam ne nit ñi duñu ma seexlooti ak di ma ragal ak a daw malaaka ma daal di koy raay mu tàggoog siti sa amee melaw rafet mu ne ko nag waaw alal joo bëgg mu ne ko gëléem mbaa boog nag malaaka mi ne koy jox gëléem googu ëmb nag ne ko yàlla na yàlla defal na lépp luy barke ci gëléem gii ñëw ca ka nga xam ne moo xàng maanaam moo néew kawar bopp ba ñaaw mu ne ko yow loo gën a bëgg mu ne ko xanaa kawar gu rafet sama xàng bii dañ ba nga xam nit ñi duñu ma seexlooti ak di ma daw ak a xeeb malaaka mi daal koy raay mu tàggoog xàng ja daal di amee kawar gu rafet mu ne ko yow nag alal joo gën a bëgg mu ne ko nag mu daal koy jox aw nawu jigéen woo xam ne daa tollu ci ëmb teg ca ne ko yàlla mi def barke yàlla na defal barke ci naw yi jàll ci ko gumba ne ko yow nag loo gën a bëgg mu ne ko xanaa yàlla delloo ma saab gis ba may gis nit ñi nga gis lu mu bëgg a gis malaaka mi daal koy raay gis ba dellu si mel ne mës na gumba mu ne ko alal joo gën a bëgg mu ne ko gàtt daal koy jox am gàtt boo xam ne daa ëmb mbaa boo gàtt boo xam ne daal lañ ca xamoon mooy bu dee juróom bari am jur lay doon kenn ku ci nekk nag alal jën la féetale nga saytu ko ba mu jur a jur nga xam ne ka njëkk na wax ca tudd gëléem joxoon ko gëléem ku ëmb mu toppatoo gëléem nga mu am doom muy saytu yooyu ba mujj mu am xuru fees dell ak i gëléem nga waxoon nag joxoon ko naw ëmb woowee moom itam mu di ko saytu ba mu am doom mu topp ca ba mujj naye bari lool ba fees aw xur ka waxoon gàtt itam joxoon ko benn gàtt ba mu saytu ko mu jur mu topp ca muy dolli ki ba mujj mu am xur wu fees ak i gàtt fi natt bi feeñe nag mooy lee ci topp sunu boroom dafa yebalaat malaaka moomee ne ko da ngay dem nag amee melaw miskin boo xam ne dafa dem ba taggatémbe ci barab amul lu ko jàllale mu yalwaan nag lu koy jàllale da ngay mel noonu nag di demaat ci yetti gaay yi ba xam nu ñuy def malaaka ma daal di soppiku amee melaw nit ñëw ci ka ame woon siti te mu raay ko mu wér mu taamu woon alali gëléem ñu mayan ko xur wu fees ak i gëléem kooka la malaaka bi njëkk a ñëw amee nag melaw miskin bu lottalot ne ko man day miskin laa boo xam ne xaw ma nen lu may def xaw may dara lu may jàllale gannaaw bi nga xamee ne tab naa fii di ab doxandéem gannaaw yàlla yow rek laa yaakaar dama lay yalwaan nag nga seet yàlla mi nga xam ne moo la jox sa melaw rafet wi ak deru yaram bu rafet wi ak alal ju bari ji nga jox ma rek genn gëléem koo xam ne dana ma mën a jàllale fu ma jëm mu daal lay rek ne ko moom daal ak yi dafa bari lool di ko lay rek ne ko li ñu nuru alal ju bari daal man ne mënta faj sax samay soxla malaaka mi soppiku nit ne ko man daa mel dama laa xam waaw yow mii mës laa jaar ci siti lool ba nit ñi di la seexlu nga ñàkk lool yàlla walbatiku fajal la siti sa
may la nga am melaw rafet yi jox la alal ju bari ji ba defee ne yow laa xamoon ci yooyu jamono mu ne ko du man alal ji ma yore dañ ko daan doon naate ci ay maam ba mu agsi ci man rek ma doon na ko mu ne ko bu fekkee loolu nga wax du dëgg dangaa wax rek loolu ngir bëgg lay yal na la yàlla delloo na nga meloon. noonu la waxenteeg ka siti woon mu jàll nag ci ka nga xamee ne moo xàngoon waxaateeg moom lu mel ne ni waxee waa ji siti woon moom itam mu tontu ko rek na nga xam ne moom la kee tontoo woon mu ne ko yow it bu fekkee li nga wax du dëgg yal na la yàlla delloo nga mel na nga meloon. mu jàll si nag ci gumba ga nag moom moo baax lool ba mu ne ko man de dama di ab miskiin di ab doxandéem bu tagatémbe xaw ma menn pexe ma lay yalwaan nag benn gàtt boo xam ne danaa ko mën a dimbalikoo boo mën a àgg fa ma jëm bul fàtte ne gumba gi moom lañ delloo woon gis ba noppi may ko gàtt yu bari ba fees aw xur moom nag di ko malaaka mi ne daa la yelwaan ci kàttanu yàlla mi nga xam ne moo la delloo sab gis gannaaw ba nga gumbaa ba jaaxle ca ma la yelwaan ci kàttanu yàlla nga dimbali ma may ma benn gàtt. mu ne ko wax nga dëgg de man de damaa gumba woon yàlla ma delloo saa gis bii damaa ñàkkoon nit yàlla ma jox gàtt yu bari yi fees xur wi kon nag yow demal jël lépp loo bëgg rek jëlal duma la wax ne la duma la wax jëlal ne bul jëlee daa lay wax loo bëgg rek jëlal soobee yàlla doo dégg genn kàddu ci man gu may sant rek. mu ne ko nag téelu sa alal bu baax man malaaka laa ba ngeen tolloo ci tolluwaay yooyee yàllaa ma yebaloon ma dindil leen tolluwaaye ku ne ci coobare yàlla ma jox la alal ju bare bari ku nekk la nga bëggoon rek am nga ca loo xam ne yéem na la yàllaa ne woon naa ñëwaat ci yéen natt leen ba xam nu ngeen di def yow dong nag yow la ci yàlla sant gërëm la yow rek ci def da nga war a def ñii nag la yàlla mere xarab leen ndax sori nañ lool def lañu war a def. seen jaaxle jeex na xewal dikk na ci ay boromi xam-xam yu mag ñoo jóg àndandoo ngir bëgg leen a dimbali jàppale leen jàngal leen ba ngeen dañ ak réer tàbbi ci ak leer ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni talabul hilmi faridatin ala kulli muslimin wa muslima ba tax na yow mbokk mi bëgg a jàng te toll ci jàng mbaa tax am njàng rawoon la nga bëgg koo dabatal ay boroomi xam-xam yu mag ak nii ngir jàpp na leen ko ci jumtukaayu xarala yu bees yi ngir jàngal leen ci ba ngeen dañ ak réer tàbbi ci ak leer xawma mbaa mënuma moom jeex na fi tàkk bis ni ki tey ci soo toppee sunu yile programme daañu la jàngal ba nga xam mboolem li nga bëgg a xam ci sa wàllu diine muy formation bu gaaw ci xam say farata dañu la jàngal ba nga ni ar ñu yàlla ba nga ni jar te doo génn sa kër moo xam nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew seenu jaaxle moom jeex na fi tàkk bis ni ki tey ci nu may def ba xam samay faratay diine wala sax nga jàngoon te bëgg a yokkaat sa xam-xam ay boroomi xam-xam yu mag ak nii yu mën a jàngale lool tallaa bi ci seenu xam-xam yow mi bëgg xam-xam tamu ñor lool yitteel la ñoo ngi lay xamal ni cours yi daañu ko amal ci WhatsApp bi semaine bu nekk dañu la jox ñetti leçon maanaam ci semaine bi danañu la jàngal ñetti yoon ci semaine bi incha allah ku ci bëgg lu gën a leer wala nga bëgg cee bokk mën nga jokkoo ak ñoom ci yile numéro 77 584 89 89 77 584 89 89 wala nga jokkoo ak ñoom ci 77 757 82 77 wala nga jokkoo ñoom ci 76 171 33 48 76 171 33 48 jàngal la nga ni ar ñu yeela nga ni jar génn la ci réer tàbbal la ci leer.
Abonnez-vous sur votre chaîne Diendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.